asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp chaîne bii di Dialibatoul TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen dalalaat jàmm ci ëtt bii di alquranul karim ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci ay leeral yi nga xam ne daanan ko ànd ak yéen ci yenn baat yi niñ koy jàngee ak lu jëm ci tajwid ak lu jëm ci riwaayatu imam warsh ak imam xaaluun ak seen sëriñ bii di imam naafi leeraloon nañ leen ni imam warsh ak imam xaaluun ki leen jàngal mooy imam naafi vidéo bi ñu mujj def nag leeraloon nañ ci lan mooy naqlu te imam warsh ëpp lu mu koy def ndax mën nañoo jàpp ni imam warsh rek moo gën a bari lool lu muy def an naqlu doonte ñeneen ñi daañ ko def waaye moom la gën a siiwe te moom moo ëpp lu mu koy def naqlu mooy lan naqlu ci wolof mooy tuxal maanaam dafa am àtte boo xam dañuy wax ni saa bu hamza ñëwee hamza boobu ab sukkoon jiitu ko sukkoon bu ko jiitu nag di sukkoon bu wér nga xam ne du sukkoon boo xam ne sukkoon bu dee la sukkoon buy xëcc wala dara ab sukkoon la boo xam ne da nga koy gis nii muy sukkoon bu wér te jiitu hamza gi nekk ci beneen baat bu bokkut ak baat bi hamza gi nekk da ngay jël mask ak hamza gi nga jox ko sukkoon ba te hamza gi moom a boobu nga mel ne ko nga bañ koo jàngati moo xam ala moo xam ila moo xam ula da ngay jël maskam moom nga jox ko sukkoon ba ko jiitu te dootoo ko jàngati tey nag dañ ci andi ay yeneen misaal gën koo leeral comme ni ngeen ko gisee ci photo boobu ñu bëgg ci andi baat boobu ñaari baat yooyu ngeen gis muy lu mel ne azaban aliman dañ koo andi ci ñetti anam leeral ko wax leen lan mooy cosaan li ak bi ko war su naqalee ba pare nan la koy jànge kon boobu ci digg bi mi ngi doon azaban aliman buñ koy bind nag noonu ci kaw noonu lañ koy binde warsu moom da koy jànge azabana lima noonu la koy jànge waaye boo koy xool ci cosaan day mel ne tanwin dafa ñëw maanaam hamza topp ci tanwin ji mooy ban googu ngay gis ban loolu tanwin la ñaari maska nag foo ko fekk ci déggin wi da nga ciy dégg ak nuun guñ mas nekk doo ko gis ci bindin wi waaye ci déggin wi da nga ko ciy dégg ndax boo nee azaban noonu laa ko misaale ci bind bi ci digg bi azaban da ngay gis foofu ak nuun guñ maas nekk azaban ann jooju lan moo ci topp aliman léegi nag loolu mooy cosaan li ci déggin donte booy bind doo ko bindaale su ko defee imam warsh bu ñëwee maanaam ann jooju nga doon dégg boobu lay maas day jël mask ak hamza gi mooy agi mu jox ko nuun gi su boobaa day soppeeku na dama ni day jël mask ak hamza gi mooy a fatxa la fatxa googu ngay jox sukkoon bi ko jiitu mooy ann ji ngay dégg ci tanwin bi ci ñaari maska yi su ko defee mu doon na da ngay wax azabana su ko defee nag hamza gi ci boppam moom day mel ne dootoo ko jàngati moom laa def ci bindu ñetteel bi nii lay mujj mel hamza gi day mel ne dootoo ko jàngati ndax maanaam bopp bi nekkoon ci kaw hamza gi moom da nga koy mujj soppi lu mel ne loolu la ñuy wax jarratun ci arab maanaam da nga koy soppi benn trait ab rëdd bu ndaw lu mel ne ak maska teg ko ci kaw alif gi waaye nag dootoo ko jàngati moo tax ma def ci rëdd bu xonq woowu maanaam dootoo ko jàngati kon njàngin wi day doon azabana lima noonu nga koy jànge defe naa leer na dañoo wax ni tanwin dafa ñëw jiitu hamza tanwin nag da nga ciy dégg ak sukkoon comme yaa ngi ciy dégg sukkoon rek te ci beneen baat bi la nekk kon faaw tuxal dana am naqlu dana am maanaam da ngay tuxal mask ak hamza gi yóbbu ko ci nuun gi ko jiitu te nuun googu dañ ko sukkoon kon dindil sukkoon gi nga jël mask ak hamza gi te mooy fatxa gi nga teg ko ci nuun gi muy azabana su ko defee nag agi moom dootoo ko jàngati mbindin wi nag bopp bi ngay dindi def ci ab rëdd bu ndaw ci kawam mu doon azabana lima kon imam warsh noonu la koy jànge azabana lima kon doo wax mukk azaban alima déedéet ci njànginu imam warsh te moo ëpp lu ñuy jàng suñ gox yi boo koy jàng da ngay wax azabana lima azabana noonu ngay wax ndax danga nangu mask ak hamza gi jox ko nuun gi muy azabana su ko defee nag hamza gi moom dafiy supprimé wu carrément dootoo ko jàngati
moom la borom téere bi di wax naan wal hamzu laa yulxaqu in taxayyara wa mawdia al manquuli jarratun tura maanaam li nga tuxal lan nga tuxal mooy hamza bi bopp boobu da nga ko fiy jëlee foo ko mën di defee ci alxuraan rek bopp bi moom dafay jóge aw rëdd nga cay teg waxoon nañ ko keroog mooy lu mel ne qul audu dafa doonoon qul audu su ko defee nga jël mask ak hamza gi muy agi nga jox ko àll gi muy qula su ko defee nag hamza gi da ngay jël benn rëdd bu ndaw a jarra loolu la ñuy wax jarra nga teg ko ci kawam waaye nag dootoo ko jàngati bu ngeen gisee ci photo bi moo tax ma def ci rëdd bu xonq woo wan leen ni moom dootoo ko jàngati da nga koy bindaale waaye dootoo ko jàngati su ko defee nga wax qula audu dootoo waxati qula audu déedéet kon defe naa leer na loolu la ñuy wax naqlu ci njànginu imaam Warsh képp ku ci am lu la lënt rek soo ñu ko bindee bu soob yàlla daañ ci def yeneen leeral bu soob yàlla ak leneen loo xam ni yitteel na leen bëgg ngeen ñu leeral leen ko ci njànginu imaam Warsh wala imaam Qaalun wala imaam Hafs ba beneen vidéo incha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullah